أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وقديمه وأمته أجمعين. مبوكي نباهو تبتجيت عبيني فرلا عن أغيين تموي علاقات في السلوك سين دار جيد فيد الغني المغني. نيو ني وخ السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دي لين نوي نوي الاسلام بوبو دي لين زياره بو باخا باخ تي جيتال سي نويو اي اك زياره اي شيخ محمد المصطفى نيان بروم بي سبحانه وتعالى مو يغال كو في تمي كو وير اك كاتان gum sotile nal yi mu am ci l'islam am ko ci yoonu murid ci l'islam mo yoonu murid diko ñaanal mbollem fu nit nek difa yengul l'islam fi aqsal mashariqi wal magharib di ziar wa dara ji yep itam di ñew kon ci suñu bindu tay bi muy ne bindu tay bi day dafa wax ne bu la borom bi subhanahu wa ta'ala ubile ab buntu ci nga xam ko buntu ma'rifatu billahi mu ne kon de bu boba bu sayon nek ci say jëf ndax ndawnam barina la ngay def la ngay defal yalla bu ko xel di calculer nek may mu lay may di ko man ndaxé di xol ba xam ndax jëf yi ak may yi ño tolo wala det mu ne ndax jëf yi ak may yi mom mënu no tolo ndax yalla ubilu la ngir say jëf ngir jëf yi dala ubil ngir mo la bëgg jëgëñal boro bopam mu ne ndax xamone xam gi ngay xam yalla loolu luy may gu baye ko fa yalla la ñew ci yow yow nak jëf yu bax yi ngay jëf ya ko jëf jox ko suñu borom mu ne kon man da xel jëf yu baye ko ci yalla ci yalla mi aji bind ak jëf ju baye ko ci bindet mo xamne dañ ko bind jëf yo ñaari jëf yo mo no tollo ñaari jëf yo yu mo no tollo tax mu ne kon idha fataha laka wijhatun min at-ta'arruf fala tubali ma'aha in qalla 'amaluka fa innahu ma fataha 'alayka illa huwa yuridu an yata'arrafa ilayka ألم تعلم أن تعرفه مورده عليك والأعمال أنت مهديها إليه وأينما تهديه إليه مما هو مورده عليك داي بري لول ньо خامني بولين سون بروم تاملي ينكي ول اي مبير ньо تاملي خام دارا تاملي مصدر تاملي ييك دارا بني سغ دون توتي ريك ني ديما ديف اي افور غير لولا مانا صح لولو موم natiru dom adama la waye nak saxug lola ak amug lola da nga wara yegg ne yow jambi do ca dara ndax wirdu wi ngay wirdu taxul yalla ubil la yalla dala ubil bi mahaddi fadlihi wa rahmatihi wa moy kon masalan bla yalla defale tajalli ci turam wi di al-qahar u bill ci buntu bo xamni ngir da bëgg nga xam ko mune na nga bayi xel ni kon yalla kat jaglel na la dara te bëgg na la jigeñal ci hadram bog na la boole ci ay tanefam kon rek way na nga samonté ak téguin ci nangu
dogali borom bi subhanahu wa ta'ala te itam nga nangu dogal ba andak ko an ko mbegte ak kontante kon bul faale yi lay fat ci ay jëf yo xamne jëfi yaram la yarama koy def lim bëgg wax fofu moy lek lek nit ki tollu ci tawat manam yalla gindi ko ko ci isam turam bo nga xamne moy al qahar not ko not ci ri yaram bi dotul meuna jëf tegg ko tawat fek tegg ko bala ngir bamulay tegg bala ya dala feñu ci turam bo nga tawat bi nga tawate nak mo ne rikway bul metti lu jaamu yalla yi nga xamne daf lay raw ngir tawat ji na nga xamne yalla kat tawat si mu la tegg teggula ko ngir nga baña te jëf waye da la ko tegg ngir settal la ngir bu la settale nga bok ci ahlu hadram mu tan la jigeñal la bopam kon na nga ami teggin bul jambat bul jibtu nang ko muñ gu rafet boko muñe muñ gu rafet fa ngay mujj rek moy nga gob té la ngay gog moy ridallahi wa ma'rifatuhu mune bul wala tubali bima yafutuka biha ma'aha min al-a'mal al-badaniyya fa innaha hiya wasilatun lil-a'mal al-qalbiyya fa innahu ma fataha hadha al-bab illa wa huwa yuridu an yarfa'a baynaka wa baynahu al-hijab mune nga xamne tawat sim la tek dala ko tek ngir jefi xol la nga muñ ko te da ca bëgg mom suñu borom subhanahu wa ta'ala mu dindi ki ray li dox sa digënté ak mom ndax xam yalla jaaré ko ci turum yi asmaul jalaliya yoyu ñoo gëna metti jaaré ko ci asmaul jalaliya jamaliya xam nga ni yoonu bi sallallahu alayhi wasallam ngi doon wax ci hadith naan ben fan bu nit ki ci biiru rek te muñ ko dañu koy jéggal bakaru at kon gis nga deug la tawat ci téna la jëf waye limu la indil ci ay xéewal boko xamone dang ko muñ gu rafet qabil ku birrida wa taslim mune na nga yegne ahmalul qalbi yite moy turam mo mu la feño dite moy al qahar tek la tawat wala ñaka man wala netu mom suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ne kaddo bobu mo la ko may ngir nga muñ ko boko muñe mu ubbi sa digante ak mom mu ne nak yow jëf yi ngay jëf muy jëf sharia yi te yaram yi diko jëf ay jëf la yo xamanteni ya ko koy yaw ya koy jëf ngir begalé ko yalla be yalla la ko tanni tanal ngir yégué la ca bi nak ya ko tan ngir jaare ci ngir jige yalla mune nak amna farq bu mag bu nek digante li ngay jox yalla diko jaare li ci jëf yo xamanteni say ci rakoy jëf ak yi nga xamne yalla koy jëf yalla la koy jaglel jaare liko ci jëm ji muy ay netu wala ay tawat ngir bëgg la jige ñal borom bopam mune yoy di ay wute yu mag ci maarif rabbani wal ulum ladunniya yi nga xamne da cey joge dana wute lol kon yow murid bi mune fatib nafsan kon teyalal sa bakan te muñ lor yi nga xamne ño lay dal ci yi nga xamanteni ay bala la yu wacc yow te bala yoyu di at-ta'arufatul jalaliya yalla lay fatliku yalla lay fatliku fatliku la ki bala fatlikou lak ay dug ay ndogal yo xamne day dal ci sa kaw mune lol nak moy febar yi ak mitit yi lay dal ak tartar yi nga xamne yaangi jankontek mom ak jafé yi nga xamne dang koy am yoy yep di dis ci sa bakkan di ci miti mo xam ak ñak la mo xam toroxtangé wala bok duñ ko tuddé toroxtangé wa azul wala bok yalla xir mbinde fi ñu lay lor dila waxal lo defut dila dekkal fo dekut dila bagn te yow yelo wok bagn dila askan lo xamante yow xam nga ne do ca dara nga yeg ne man mi dal yelo na consideration te duñ la ko jox mune yoy yep
yalla muqallibul qulub mo koy soppé num ko nexé di jëmele mbinde fi ñu lay ñen ñi ñu lay deddu te warul la mëna jublu ndax defo dara lutax ñu dak ñu war la deddu lolu salik da koy faral di gis ci bopam salik bi day faral di gis ci bopam leg leg ay nit ñoo xamne dañu xexé duñ ko jublu te defu len dara lo xamanteni ni man nako tek ci table bi ne li motax jublu wuñ ma mune lolou nak nang ko muñ yalla la ubil buntu bobu ngir faré wola yalla la ubil buntu bobu itam ngir yéegal ci say daraja waye ngir ubil la buntu al ma'rifatu billah mune ndax yalla kat bu fekke dafa bëgg lemal la defal la tayyu liñuy wax tayyu wa mune yalla bu fekke daf la bëgg defal tayyu tayul samani wal makani loolu fa la ko bëgg defal la tayyu manam lemal la dox bi nga xamne day gaaw ci yow sa digënté ak mom neena da koy defé ci bala sa bo démé bo set wit nak légui nak mu duggal la ci hadram comme ni nga xamne khalis ak urus danañ ko tegg ci sawara du pour bëgg ko yaq waye pour bëgg ko défar bu mu gëna ñong lay doon mune lolo tax serigne sa nga xamne de ñom al arifuna billahi lañu ñom nawazil yoyu bu daan wacc ci seen kaw dañ cey bëgg lool diko di ñamax neku waye diko yakawleku ngir mu wacc ci seen kaw bu amé ay fan yu mu waccul sax ñu jaq ngir japp ni yalla daf leena fatte lool nak waxin la nga xamne neena Aliul Umrani ca mag ñala bokkon neena mom day net yoyé la daan tuddé Laylatul Qadri ngir lim mëna indil jam bi ci ay terangaay batin ngay gis ni salik bi nga xamne mu ngi am ak setental ci bopam dina gis ni ginaaw tawat yi ginaaw jafé jafé yi yom ga cey top lélé mu gis ci lo xamné naturel dana xamné li lu bayé ko fa suñu borom la mune lolou day mune yoyu bala yi nga xamné yalla la ko tek néna mo gën alfu shahr li laylatul qadr amé doolé ci guddig ramadan néna non la amé doolé ci doxum salik bi wa lélé nga gis salik bo xamné day ami tawat di jambat rek diko fuglu fune waye da ca wara beg ngir xamné manam lolou ci dox bi la bok da yene lu meunta jef yalla ne toko lolé ngir meun ko ca agalé wa mune lolé nak bu ko salik bi xamé dana xamné mandar gam laylatul qadr lay taxawé ci mom dana ci amé ci a'malul qulubi moy jefi xol yi lo xamné meun ko wona amé ci julli wala wor wala net asaka té moy jefi ciir yi mune lolou motax ma wax né إذا طرقت بابي من الدهر فاقة فتحت لها باب المشرة والبشر نينا دي سابو خامنتيني سما بونت جافي جافي اك نيت فغنكو نينا داما كوي اوبيل بونت مبغتي اك بونت كونتانتي واو اك بونت كانام غو بيلي غير تيرو كوكو وقلت لها اهلا وسهلا ومرحبا منيكو اهلا وسهلا ومرحبا فوقتك عندي احصى من ليله القدر منيكو يو دي وقت وي غا نيوي تي مان موي دي اي نيت ناغا خامني مو غينا ماغ تي مان ليله القدر لي نك العارف بالله موي خام لي وايي نيتو سامبل بو ندوغال واتي تي موم دي جاحاسو da bëgg di nek ci jam ak xéewal rek bëgg ko passé waye nitu yalla nak mom day xam la ca ginaaw jafé jafé yoyé mune lolu moy at-ta'arrufatul jalaliyah lolu ñi tuddé yalla gindé ku yi muy def ab jaamam fatlé ku yi nga xamné da koy def ab jaamam té nga xamanté ni moy ta'arrufatul jalaliyah suñu borom diko gindé ku ab jaamam ngir bayiloko xel bopam ngir bayiloko fatlekuloko yalla borom subhanahu wa ta'ala
mune lol nak na ngay gis na nga xamne ikhtibar la manam ab netu la netu kay la bo xamne yalla koy netti ay jaamam yalla koy netti jaam ay jaamam mune bari na ci ño xamanteni li ñuy wote maarifa ak yaqeen sa bu len yalla fatle ko ci netu ñu sali sa bu len ngalawul dogal yi dalé ci seen kaw ñu ñanki mune nak kep ko xamne da ngay wote wo lu nekkut fi yow sa bu imtihan baye ko ci sun borom te muy netu baye ko ci sun borom netu la bu boba nga feñ bu boba nga feñ mune nak bari na ño xamne dañuy kep ko xamne da ngay wote wo maarifa ak yaqeen te bu dogalu yalla wacce wo ci wacce sa kaw nga tit jaq mune ko ke la ngay wote du deug te yalla dala jublo wonne li ngay wax du deug bu don deug nga muñ ko motax seigne touba ma ko xamal mom dala wax nan bu tawate sax bu kenn dug digeunte ak borom subhanahu wa ta'ala diko ñaanal mune ibnu arabi de yi dan wax ne mawlay al arabi neena mom de yemuna lol gen ga kawe gi yemu ci ko xamne day sak ko xam yalla al ma'rifatu billah mune ba nopi sa bo xamne yalla jublu wona ko may lolé mu daw dal di weddi wa dal di rekile yo yaane dama bu nga xam yalla te yalla yi mu yor jalal ak jamal te bu la feño ci wetu jalal nga sali neena koku day jaxal nako lol mune bersidi neena ta'arufat al jalal yi neena ñetti xaj la xaj bo xamantene ni mbugal la mu baye ko ci yalla di wacci jambi ngir suul adabam wa tard ak xaj bo xamantene yalla di ci jublo yar jambi yé ko ngir mu baña delu wat ci ciagan xaj bo xamne suñ borom dako ca yene jox yene ko yegge mune mi nga xamantene ni nak mbugal la ak dakuk suñ borom subhanahu wa ta'ala ci hadram muy ko xamanteni dafa ñaawali tegginam sa digeentek yalla ñaawali teggin nak sa digeentek yalla moy mu dogal ba nopi dogal ba bego ca mune ko ko yalla mbugale ko wacci ab dugal ab ki ci kawam tax sun borom ñu ne day wax ne bu dugale ba nopi bu dugale mbir ba nopi nga beg ci xamne yalla ko sañ moko def te moko wara def neena bu boba nak ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahma ñoñu day yalla da len di dotti ay xewal bo pare rahmatullahi wacc sen kaw waye bu dugale ba nopi nga ne nga ñak ci an ba nopi jibtu mune la ma tey ndax man fa'alun lima yurid Allah luma neex lay def mune kep ko xamne nak yalla dafa dugal ba nopi nga mer ci dogalu suñu borom ba wa nga ñanki mune ñoñe day ñanki gañuy ñanki mer gañuy mer ci dogalu suñu borom ba ndax mer façon la yalla dana def dara ba nopi mu jam bi xol bi ñu xol ko xamne neexuko manam li yalla def mom bu ko mënon na soppi soppi ko mënon na soppi soppi ko kon begu ca motax suñu motax ci tuba da waxna ya rabbi in a'taytani fasukru wa in man'ta faridan wa sabru wa xamne kon begu ca mune nak ka nga xamne begu ca bo pare ñanki ko ke ñanki gamu ñanki du ko jiriñ lu du gëna sori yermande yalla gëna sori xam suñu borom subhanahu wa ta'ala ni am xaj bo xamanteni nak yalla da ca jublo yar salik bi te moy ko xamantene dafa ñaawali teggine digeentem ak borom subhanahu wa ta'ala yalla dal di wacc dara ci kawam ngir yeeko yeeko ci ciagan ga mu nekkon mu ne ñooñ nak moy ñi nga xamne yalla da leen di wacc bala ci seen kaw bo leen gisee gis japp ne ñi kat ñu alku lañ fekk bala ba ni'matun fi masarin niqma lay doon ni'matun fi mazhar an-niqma nga ndigo sin tuwa di wax nan an-ni'matu fi tayin niqma xamne tukki bi non la ko jappe bo xole zahir si dafa miti lol waye batin bi ndike suñ borom ko ci bëgona jox ay may
ak daraja mune na xet gi nga xamne nak siyada lak tarqi moy ñi nga xamanteni ta'rufatul jalal yoy day wacc sen kaw moy dogali suñu borom yoy day wacc sen kaw bu pare ñu muñ ko muñ gu rafet beg ja lol yakamle ko ko yakawle ko ko beg ja lol mune ñoñu yalla dalay reconnaître sen muñ reconnaître len sen nango ngiam dal di len ci yegale ci maqamum rusuq ak tamkin wa neena lolo tax sufyan ke yi di wax nan bi qadril imtihan yakunul imtikan manam netu yi ni mu tollu rek non la may yalla yi tollu ci yow kon xamna amnañu 20 minutes ñu ngi jégg lu baax baax buñ del siwaté motli bind bi nga xamne mo ci top السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. مبكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل سوات ننجزين جيتاي بيدي علاقات في السلوك. fasiyene nafarat len ci bind yi nga xamne ñu ko doon top bo ba legi di ziar ñepp tay jital ci ziyara bi kilifa gu maggi waye di ziar mbollem jewri ñi ak mbollem ñi nga xamne ñoo nek ci dara ji ñepp tay nak ñuy jang tombu bi ikhlas te moy jëf te yalla tax mune na nga xamne mbollem jaamu yalla yi ngay taxawé dañu melni ay estati yo xamne lañuy taxaw yor ay jëm waye bo ci bëggé def ru go xamne ñokoy doxal neena moy jëf ko té yalla tax Cheikh Mustafa nak doon wax na mune jëf joy jëf bari ga ak neew ga fexel bu xol ko bu mula wuur bu mu wuur la ni yalla tax koy jëf mune boko defé rek yalla mun la ci fek ak ndimbalam mune nak lan moy ikhlas bobu mune ikhlas bobu de moy wétal sa xol raflel ko ci kudut yalla té moy omat nit ki jëmé ko ci déggu omat ko jëmé ko ci ni amul kattan amul pexé lud mu laqtu ci sun borom subhanahu wa ta'ala ñu né lan moy ikhlas mu né moy nga fexé ba yow jëf ji ngay jëf doko jëf ngir kenn dang koy jëf ngir jëm yalla ndax yeen bi sallallahu alayhi wasallam do na wax naan lima gëna ragal ci yeen moy al-shirkul khafi te moy bokale bu ndaw bo nga xamne day laqu ci jëf te lolo mo di lan moy ar-riya moy jëf ngir nit ñi mune na ngeen moy tu itam naw jëf te moy tu di sorale sa bop di sorale sa bakan ndax sorale sa bakan mo lay yebbe ci ko gis ni ya jappane dang ko fawqa ya ko gen wala ngay xel di setlu sa bop diko comparer ak nit ñi diko mulahaza ak nit ñi diko muqarana ak ñi ci dess ngir xol bu xam ya ngi dox wala deed waye fo tollu ci dox bi del giim di yegg ne mbinde fi yep ay setu lañ ci yow te yow li nga xam ci sa bop ma'lum la li nga xam ci nit ñi li nga jortu ci nit ñi nak majhul la nit nak war budé boromum xel la war ta bayyi limu xam di japp ci limu jortu limu xam moy jëmi bopam ji mom nit manam lu ñu neew ci nit ñi ñoy ñi nga xam ni sun borom mo leen seppi ñu ñak ayib waye ku xol sa bop
di nga ci gis yo xamantene ni di nga yeg ni ah fi di warna fe gor gor fi di warna fe gor gor yo yena la doy ci ngay yitte wo ay bi nit ni wa nga ne ci yoyé ndax li nga xam ci sa bop mom maalum la waye li nga jor ci nit ñi majhul la nit nak war ta mëna bayyi maalum diko jënd majhul ñu ni kat sun borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ci alquran ni na ngeen ma jaamu te selal jaamu ga wama umiru ila liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din kon ikhlas lañu yalla sant gina bi mu sante ibada de na ngeen def ko ngir sama jëm kep fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din yenen ba sallallahu alayhi wasallam wax ji hadithul qudsi ni borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax ni man may ki nga xamne dama doylu woles kenen ku jëf say jëf boole mako kenn ma bayila koke ma bayila jëf je bayila kan ko jëfal yunus sallallahu alayhi wasallam del wax ni lima gina ragal ci yeen gën ko ragal ci xet wi moy bokale bu nebtu bobu ne ko lan moy bokale bu nebtu bobu mune moy ngistal moy jëf te yalla taxut nga xamne dang koy garal botin lol nak lu mata moytu la jef ji lu mu gëna laqtu gëna nebu gëna mucc ci manek neena di gëna bax ndax yunus bi sallallahu alayhi wasallam waxon nan de riya ngistal yombu da xame de ndax neena ni xorondom di doxé guddi nga xamne monoko gis ndax lendem gi non la ngistal di doxé ci jëfi jambi motax munon ittaqu hadha ash-shirka al-khafi fa innahu yadibbu dagib an-namli qila wa ma ash-shirku al-khafi qala ar-riya kon ñun ñëpp war nañu def yitt ci lolu lajun nañ ko sallallahu alayhi wasallam ne ko waw lan moy al-ikhlas mune al-ikhlas day xaaral malaaj ko jibril جبريل نكو خار المرار لاج كو رب العزة جبريل لاج كو سن برام سبحانه وتعالى منكو الإخلاص سر من أسراري منكو أن سلل جف نجري الله سما جم منكو سكر لك سما يسكر ما كو يدف تي خلب ما صب تي جامني خمنا ملاكا دفا أك بمنكو بند شيطان دفا أك بمنكو يق ñu ne kon day al ikhlas kon moy maqamum lihsan ku ca ag rek taxaw nga ci maqamum lihsan te moy deug deug tasawuf ñu ne kon moy lan ñu ne moy jaamu yalla ba melni yang koy gis jaamu yalla ba melni yang koy gis ñu ne waw al ikhlas mom wax amnay daraja ñu ne waw amna ñetti daraja daraja ki doora tamli ki ne ci bir ki dox ba ca biré bir muy awam bi ak khawasi ak khawasul khawas ikhlasul awam moy lan moy gënël mbinde fi ci sa digënté sa borom waye nak dula té di wut aduna ngir ligéyalé ko alakhira dula té di wut tiya bay alakhiriya diko yaakar diko bëgg lo mi melni bëgg lu wottu sa jëm sa al bëgg war sag bëgg ay njënd ci aljanna ak khurul ainiya yoy yëpp ci hususul ukhrawi ya lay dug wa nga xamne nit ki mu ngi jaamu yalla naam jëm yalla tax waye nak bëgg na ci am aduna ju jagg bëgg na ci am itam eleg alakhira ju jagg ñu ni awam ni loolu lañuy jaamo ñu ni khawasi nak ñom luñu def ñu ni khawasi mom duñ ci wut aduna alakhira lañ koy wuté ñu ni khawasul khawasi nak ñom buñuy tuddi yalla mom seen ikhlas nu muy doon ñu ni ñom khawasul khawasi ñom dañuy daq mbolem ciri aduna yi duñ ci wut aduna duñ ci wut alakhira jëm yalla ji kep lañ ci wut mom lañ ci bëgg jëm yalla ji kep lañ ci bëgg
إخراج الحصوص بالكلية فعبادتهم تحقيق العبودية يوم لي لين نيور ريك موي ييغني اب جام لا تاب جام نيكو وار موي ديف نديغال والقيام بوظائف الربوبية جيفي فونكسيون بروم بي سبحانه وتعالى بيمكو واتي تي كو سوف تي موي جام ولا بوك سوب مانام سوب لا سوب سون بروم وثوقا الى رؤيته بغ سون بروم كيبا كو تاخ دي جام مكو تاخ دي جام يالا غا خامني بو يالا نون سوارا اماتود الجنه اماتود داي غينا كونتان دي ساخ تي جامو يالا موتاخ كو ديمي ني فارابي ديفور ناتي اي بيت دال دي وخنان ليس سؤلي من الجنان نعيما خير اني احبها لاراك منيكو من داي دوما لا نيان موك الجنه كي خيوالام وايي نا بغنا الجنه نخ فلا لاي غيسه بغومako ngir tok fa di noplu waye dama ko beug ngir xamnaane buma demul aljanna munuma la gis dal ni ko nak kulluhum ya'buduna min khawfi narin niko gaaya ngi ni de ñu ci bari dañ lay jaamu ngir ragal sawara kep patax ñu lay jaamu waye rawna najata hasan jasila ñu japp ne kat mucc elek yumul qiyam moy sen dayob jaamu manam liñuy jamm yep buñu muccé dal baxna mune aw bi an yakunal jinanu fayadhaw fi riyadin wayasrib as-salsabila wala bok sax ñu xey gonti aljanna di neexitu ci sar dem yak di nan ci ndoxam ma ak sewndeya mune waye man ليس لي في الجنان والنار رأيٌ نكو مان داي الجنة او ما تك تان سوارا يي راغالوماكو لا جوما بوغما الجنة راغالوما سوارا وا انا لا ابتغي بحبي بديلا مام صوب كي مالا صوب دوماكو جيندي دارا ماكو جيندي دارا موني كون مخلصين ني نيوم لان موي سين اخلاص ابو طالب المكي موي تونتو mune mukhlisin ni mom dañuy fexé ba gëné mbolém bi défi ci ni jëfëlënté ak seen borom moy jaamu yi wayé nak fatiléel né kan moy mbindéf yoyu moy an-nafs mo ci jitu moy fexé ba gëné sa bakkan ñu sa bakkan dootu bugg ci ni ngay jaamu yalla ñi sopp yalla ñoom nan lañuy def mune way sopp yalla ñoom dañuy fexé ba duñ jëf ngir bakkan wayé luñ jëf ngir jëmi yalla jaatax ndax bakkan bu jefe moy waral bu jefe bu pare dal ni ah waw señ bi ni mom bumako joxe ahadiya waw na ci fas nangam waw na ci fas nangam waye la gënon moy joxe baxna de fas gi baxna de waye joxon ko ko ngir yalla boko ko joxon ngir jëm yalla ji kep da ngay daldi am la nga ci bëgguna fas amale ci leneen waye amana bo ci fasé nak mën nga am lola de yalla mën na lako ay wadal ci lo la nga ci fas da fas baxna waye nak ni li kat mang koy yekati ngir jëm yalla ji kep tax mo liko jox hubban lillahi ta'ala xamne ben husus nafsi dugu ci mune ñi nga xamne nak ay muwahhidin lañu moy wétal yalla yi ñom dañuy gënë mbolém mbinde fi ci jëm ci sun borom subhanahu wa ta'ala ci gisin wi ñi am ci mom ci jëf yi duñu noppulu duñu wëru ci dara لود جيمي سونو بروم سبحانه وتعالى موني امنا عارفين كو واخني نيت كي مونتا ام مقامم الاخلاص تي ديمول با درجام واتش في نيت ني مانام اوتو درجه تي نيت ني nga xamne du sakku dara ci loxoy minde fi mo xam daraja juñ koy jox la wala ay pourcentage ak lum ci mën doon da baye bopam sun borom subhanahu wa ta'ala moone nak kep ko xamanteni nangu nga fi nit ñi nga tuuti fi moone ko ko yegal ne ko mag fa sun borom lay doon kulama saqatat min aynil khalq 'azumat fi aynil haqq sayo xolé sa bop dal di japp ni man ah man day ko ki la ko touti la mune yegal ni bu boba rek
أنت عظيم في عين الحق. كن من نيت كي نك مانتا ام مراقبه مراقبه موي الاحسان موي فغلو يالا غا خامني ساي جيف اك ساي دال ساي يينغوك ساي دال ييب دنج سي باي خيل يالا من نيت كي نك مانتا مراقبه نيت ني باي خيل نيت ني باي خيل يالا نين لول مانتا ني غا خامني بوي ديف سا يان اه واو ديو دي نما خول دي ديو دي نوا خ نانغام دي من لول بوكو ساخووي دوتو باي خيل يالا واي ليغي ديف نا ناكو واخ ريك تي يالا تاخ ناكو وقت يالا تخ ما دام العبد يراقب الناس ويهابهم دلين رجل لا يتحقق اخلاصه ابدا موداخ موني امنا كوني لا تجتمع مراقبه الحق مع مراقبه الخلق ابدا موني داخ جومنا ان تشهده وتشهد معه سواه غا جاكارلوك اي جيفم جاكارلوك حكمام بنوبي دي جاكارلوك لنين موني لولو دا فا جومبو kon ñu ngi jéeg lu baax baax ci yex ge duggal émission bi di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala lu ci jub bu mu def ko wiyu te tassare ko ci xol yi buñu mën ko jëfé lu ci dëng itam mu jéggal nuko te yewenal suñu mbir yewenal seen mbir bi barakati cheikh mustafa al karim wala bok al hadi cheikh mustafa ngom di ziar ñep di balu haq ñep in uridu illa al-islah mustata'atu wa tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim.